salaamaaleykum xana fi kenn nekk fi ñun ñi taw xana ay dëmb lañ ay mala yeen way yow eh ku do mala yow yeen yow xale bi réewul sama réewon de sa yoon nekku ci te yaa nga ta nga jaamu fëlfël fëlfël mo doom ku togguti fëlfël da nga may jaay nga jaamu mëno ko nga bokku da nga jaay sa morom di jaay yaa may dégg wa xale bi no may waxe man na ma jaay ma fëlfël dafa la nekk yow sa yaa lu muy dé fëlfël xana dé peinture sa yoon nekku ci way